Assalamu alaikum wa rahmatullah bokki julit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyara bu ngeen gisee li dañuy def randonnée cultuelle sur les traces de Mam Seyd El Hadj Malick radiyallahu ta'ala anhu à Medina Gueltape Fass et Bop jaar jaaru Seyd El Hadj Malick ak njabootam ak les différents muqaddam yi mu am ci gox bi tay nak ñu and ak monsieur l'ambassadeur de la Palestine ku ne xam na ni li xew ci Palestine metti na kep kuy julit kep kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah li metti na la donc nak raison pour laquelle ñu and ak ñom pacifiquement pour xex wala joytu li nga xamne mo ngi xew fele ci Palestine ngir yalla def ci jamm ngir barki yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci ndegalu usratul malike yep lu ko dalé seigne babacar simassour ak mbollem khalif general yi nga xamne ñong ci senegal bu ñu aggé fele ci mosquée Cheikh Mohamed Saïd Ba dañu def point de presse bo xamantene lañ cey waxtane moy ciow la nga xamne mo ngi ram di rumandat fele ci Medina Kounar deuxième étape bi moy la guerre en Palestine ñong ngi déparé fi ci rawdo Cherno Seydou Nourou Tall ku ne xam na ko muy un digne collaborateur bu Mam Seyd El Hadj Malick Seyd El Hadj Malick di khalifa yonenti bi di khalifa Cheikh Ahmed Tidiane waye di khalifa Cheikh Omar Fouti Tall donc nak ñu déparé fi ci rawdo bi ci ndigalu Cherno Madani ak Cherno Seydou Nourou moy imam Cherno Bassir Sow ñaanal ñu yaram bi 10 motax gennu kon ñoo ngi départ wara jëm nak fé ci rue 15 ci kër Seigne Babacar kër Mam Bassir Niang kër Gorgui Pelle Diop ak kër Cherno Madani inshallah ku ñew taxaw fi rue 15 tay sék say tank fi mu leer na ni mag ñu tedd ni ci mbedd mi lañu jaar wa donc dañuy dalal Hadj Lamine mu sanni ay kaddu ci turu jabot ndax Seyd El Hadj Malick muy woote wootewul jëm kenn wootewul pour kenn kenn rek moo taxoon mun a woote muy Seydouna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni bi ñuy woote joxoñ na baaraam ndaw yi sax ndaw ñu mel lii kon lii su amee dañ ni kenn waxi dox li amul ala ya bani adu zaman daawtukum ihya iddini bil ulumi ajibu Seyd El Hadj Malick nee na yéen ndaw ñi ndawi jamono maa ngi leen di woo ngir ñu ànd dundal diine ñu ko mawda fi ñu ñëw ñu indaale ngeen indaale xam-xam ngir kenn du leen mën a nax Seyd El Hadj Malick nag defe naa ku wootee képp koo xam ne rek ndaw nga xam nga ci lim la woo lan la ndax dalay nax wala ndax dalay teg ci yoon ba nga ànd ak moom dajeg suñu borom subhanahu wa taala ak suñu Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam kon mu mel ni su amee ngeen jaar fii sànq am na ñu ko ko wax ci mbooloo mi mbedd mii fi fi jaar tey jii di nga xam ni jaar nga fu mbedd mu am histoire mbedd mii fii la kër Seydou Babacar Sy radiallahu taala an nekk nekk nii Cheikh Seydou Nourou Tall kër Alhaji Bassirou Niang kër Alhaji Pedar Diop bii daal rue 15 ci ngaraab mag ñu baax ñooñu ñëpp fi leen daan jaar taxaw fii di wax ak yéen kon fii am na jaar-jaaru ci njaboot ak Seyd El Hadj Malick waaye ci tarixa Seyna Ahmed Tidiane Sadio radiallahu taala anhu kon ñu ngi leen di dalal di kontaan di bég di ñaan yàlla suñu borom lii ngeen taxawal jëm di ko def xam nañ ni yitte jamono xat na lépp loo xam ne rek nit ko koy def lu mel ni rek fokk nga am pas-pas ak dogu pour mën koo def ndax nag diine képp ciy wax wala nga ciy dox ba dajeeg Mam Seyd El Hadj Malick ah da nga xam ne nag tabaraka allahu
tay nga ko xamni leppam diina la leppam sunna la ndax mom neena amul lu yaakar ci digeentem ak boromam lu dul rek bëgg yent bi sallallahu alaihi wasallam wala sadaq nak ala hubb bila amal tabi'an sunnat al mukhtari taqtani kon lolu tax ngeen ci ngeen jaar yalla yalla def le ngeen ay mag yalla yalla nangul len sen toona yi tax nak yi du toona war war la ci di hadj malik mom la di ci visite la di way rek laj na leg leg ndaw yi jaar jaar ci di hadj malik wax len ko ñu xam fi andal moy kan radi Allahu ta'ala anhu kon yalla yalla tax degeural len kontan nañ deug nañ ñu li ci lañ bokk tax bimu croisé ba legi bis bu nek ñu ngi top ak ñom guddi ak bëcëk di and ak ñom di ñaan ba yalla indi bis bi kon yalla yalla bokkali ko ma ngi nuyu ñu yëpp ma ngi jéggul ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah di nay ci ay jikko ci téré bu nga xamni bi ñu naan ikhlas zaar lew na bindu ci yonent bi comme ni Alhadj Malik bindu ci yonent jaar jaar yoyu nak mom le kër gi dam nan kër gi dafa saf yalla ke cheikh sayyid mohammed musaha bi ngeen yow tay dafa saf yalla ndax daara ji tay alhamis la xalé yi dem nañu mais si ngeen biso ñoo 950 xalé di jang ak la jakkay lay ba fa dem imam bu ko fa def témoignage ci kër bu ma tax ni njabootam ñepp fi lañu jëng bir naw gi mu naw kër ci walu xam wallahi de 45% xalé yi jàngé fi ci dara ji ay mourid la ay daara mourid yu bari ñu ngi ci koñ waye ñom xam nañu fi jaxana ñom ñepp kër gi lañu woon pour que ñu former leen seen doom formation bo xamné bi tabax nañu jàkka ji inshallah bala yag dan tabakh institut xalé ci joggé ci ñu formé né dans l'enseignement public ba 6e suñu agé 6e au moins dan mokal ba solo priyasi xalé yi jàngé fi am nañu nek en 4e année de maîtrise ay jigen mokal alcorane am nañu nek en 3e année de PSC yi gën jafé mokal alcorane ay jigéen la ñu bëggoon nag créer benn école comme les écoles catholiques non école bu nga xam ne bii ñun débat bii xew temps yi ñun teelu ñu man la question que je me pose nan la julit yi ñàkk a fay la ba enseignement catholique gën seen enseignement ba ñu jël seen doom di ko dugal seen enseignement est ce que ñun mën ñu def la même chose man ne loolu mooy sama intention d'abord nañu jàkk ji deuxième phase moy taba ben instrument ba entrer en 6e am na entrer en 6e am na ba tay ha ba entrer en 6e xalé yi dal len jangal au moins dal no mokal ba solo finance ñun lolu moy suñu intention dafa mel na dañu dox dajé da ngeen yow fi indi fi seen bokk comme ni nga waxe seigne maga ñu ñew fekk ci seen bokk ndax que ki teud fi ci ay si Hadj Malik mo mo ni jagle Dakar sama ab bu ñëwé di ko jébal borom loolu la wax ni ki Dakar ak mo mo tax señ Cheikh Ahmed Tidiane ni comme sul nañu señ Moussa Ba Dakar mais du ko xamanti sa néw mën nga ko sul Dakar c'est pas la peine de le réo chaa bu ko leen wax nak benn affaire mom lay tejji dama dem bu yagul ben séminaire international en Mauritanie si l'enseignement classique l'enseignement traditionnel at ta'limul atiq et rôle bobu enseignement atiq l'enseignement classique joué pour la diffusion du savoir et le maintien de la paix dans ce pays dem nek Sénégal bu nga xamni dafa jaraso nit ku nek da ngay nek rek si réseaux sociaux yi def sa ay ñu koy waxe say life lu la neex nga wax dafa mel ne Sénégal tey la commencé dafa mel ne mag ñi liggéeyul fi dara ku ne di wax waaye li nga xam ni moo wóor mooy lii dama ni man daan ma dégg suñu ne ndax sama xel dafa sol loolu laa mës mel nit bu ne
Mais pour le coup, il y a 950 khalé. Ils sont à Croix. Ils ont été à Saint-Fassara. Ils ont été finis au Tibet. Ils ont été en train de se faire. Avec ce moment, je ne peux pas venir ici à l'école. Je ne sais pas si je suis là. Et alors, je suis là, je suis là. Je suis là, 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 je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là. Direk moy li gëna mbir tax dama wax ñom Ahmeda bi jor di gëné aduna ba tay bi ma gën réaliser sama dund té mom xamna wa bu baa ba li ma gën réaliser sama dund moy daara ci ndax alcorane mo jitu wa so fexé ba xalé yi jang alcorane surtout vacances damay dox ci mbéd ni gis xalé yi di daw di dappal daam té mën non leen jël indi leen fi mu am lu jitu ci ñom parce que xalé yi jang fi ñoo raw té na waju ni ci upp suñu démé kër ga ñoo yulé ñoo jité timis ñoo jité gé ñu ci bobu lañu yalla dañu yalla sédé ak suñu ay faiblesses dox ni ñi essayer di sauf ñu di ci dem di contane ñoo bi ngeen ñoo way yalla yalla sété lañu kërëm Dakar wa bay jop mbokk waye fassiyene def liñ nan fraternité musulman rendre lañ doon def culte sur les traces de mom Serigne Hadji Mal ku ne Serigne Hadji Mal wax l'islam ku ne Serigne Hadji Mal wax li ne l'islam waye tarikha tidjar yalla dogal nak ko def press bi ñaari mbir moko teunk gannaaw bi ñu doxé li ñu wara dox yépp ci bokko jugé feulé ci rabbi jamu sey ñu tal jaar feulé nga xamné moy rue Caire keur Serigne Baba keur ci keur ci Ramadan keur Mam Bassir ñew dal ko tu fa la nga xamne moy jakkay la yeen buñ jugge jakkay la yeen jëm nañ keur Serigne Babacar Sy Mansour keul tapé dem keur Imam Ahmad Lamine Diène Imam Grand Mosque bu Dakar jugge fa dem siège d'ailleurs Kiram ñew keur Mam Abdou Aziz Sy Dabar ci pomb ñew keur Serigne Moustapha Sy Jamil Serigne Mansour Sy Jamil téru ñu ak Serigne Ahmad Abdou Waxtana buñ ci lu yaa bu xatul won yaram du ci bo mo ngi fekk ñu fi président jotay bi ndax li ñuy def ñoom lañ ko defal ñoom ko def ci tour suratu malik yi yépp fekk ci la xurum bu tedd ku tuddu medina bounas tuddu cheikh mohammed seyd ba mu tedd baax lool fekk dëkk yépp mu jóge fële nga xam lu mooy woore fond ci lu yaa andoon ak jabooto di wut fu muy tuuré ñakkam ak fu muy jaamu yàlla bàyyi ngeen ko doon fële ci woore fond ñëw dem ci kër Gordou Aliou Thiam ci lu gën a yaa dañuy bëre fi rek ba mu demee xool daara bu kër ga daara bii ci modestie ndax honnêteté d' intellectuel nitu yàlla rek moo ko xam nee na li nga xam ne mooy daara bi ñuy def manière bi ñu koy defee façon bi ñu koy defee maa ngi ko xeet demee ci kër Gordou Aliou Thiam donc na mu nekk loo xamante ne ku gore wu doo sant doo wax baax ci sa nawle jamonoy dox jamonoy dox ba góor gi yëpp ni Thierno Mohamed Seyd ba mii la ko mag di wan wax moo ko war a toll moo ko war a wuutu ci liggéey yem na Thierno Mansour Barra nga xamante ne am na ay jeexital ak gis-gis yu ko yàlla wan jëm ci jëm ci tedd jooju par coïncidence ñu dajee fa ba lay am duñ ci jaar ñëpp xam nañ ko ba ñu dem duñ ci nag dëkk bii di Medina Gounas tey yoro jay na ba leen ko àndal ak benn rëbb ak ñent nit ak Thierno Mohamed Seyd Ba keneen fu ko leen ñu dox ba gis suuf si Thierno Mohamed Seyd Ba ne fii baax na fekk yàlla wala na ko ci misaal mu xam ne bërëb bii mooy bërëb ba ma gis woon ñu wàcc tànk daal di fa toog def fa ñetti fan ba ku leen fa fekk tey fa la leen fekk Medina Gounas moo ko samp 1936 1936 boobu ci la Cheikh Anta Diagne ba wala mo fa ni wala ak ko nit la wala ak